def nañu suñu assemblée générale saytu suñu mbirum liggéey ak suñu fu ñu toll ci crédit mutuel wax ak sociétaires yi jéem leen sensibiliser def rapport yi xool lan lañu yokk ci biir crédit mutuel ak lan la ñu war a defaraat ci biir ci loolu lañ nekkoon fal ay membres yu bees pour élus yi parce que problème bu ñu am mooy dañu gis ñu bëri léegi bëggatuñu ñëw dugg ci instance yi vraiment problème boobu am nañ ko. jamono ju ñu toll ak suñu société nu mu bindoo nit ñi dañoo bëri kersa ragal gàcce te ñoom dañu jàpp ni boo demee ci instance yi rek ñëw ci crédit mutuel wala dem ci banque yeeg yooyu ñu ngi xalaat ëllëg duñ fa amee bor nit ñi def problème yeeg yooyu mu leen tiital mais di ñu bëgg ñu wax nit ñi que ni crédit mutuel nga ñëw fa ibbi fa sa compte am fa ñu lay dencal loolu lu baax la. bërki démb maa ngi déglu ñu naan Sénégal taux bi nit ñi dem pour dem ci banque yi ak yooyu dafa faible amuñu habitude boobu yareewuñ ñu ko dañuy préférer ñoom dem ci natt yi dem ci calebasse yi dem ci yeneen ak yeneen mën nga ndaxte li ñuy laaj aussi dafa bëri. d'un côté garantie yi bëri na te population bi tam xam nga surtout secteur informel bi dafa bëri ñu bëri duñ ci mën a accéder yooyu lu ñu lay laaj moo bëri ba mooy freiner des fois suñu évolution mais nag ñi ngi def loo xamante ne ni jéem a xool ñi pour ak taux yi ñuy def teg affaire yooyu daal dafa bëri daal ay kii mais jigéen ñi moom maa ngi gis ne ñi ngi gën a ñëw di ibbi seen compte di épargner di xool nan la ñuy def pour accompagner leen. en fait ndaje tey bi maanaam assemblée générale u keesu SAM la xam nga crédit mutuel dafa baaxoo chaque année bu ñu demee ba fin d'année bu ñu defee résultats yi ak yëpp ba def arrêté des comptes yi dañuy def assemblée générale pour valider exercice bi passé bi donc assemblée générale bi mooy assemblée générale exercice bu 2023 bi waaw pour crédit mutuel de SAM. crédit mutuel de SAM nag mu ngi composé agence bi nekk SAM ak Point E ak ñaari tali 3 entités la mais SAM moo leen coiffé. chaque année dina am ay recommandations mais su exercice bi ñu nekk ni en cours dañ ciy tenir compte rek pour jéem xool nuñ ko jéem a lever daal loolu la ñuy def. moo tax sax moo waral recommandation d'habitude on l'appelle des actions de progrès lañ koy wax maanaam yi nga xamante ni actions yi bu ñu ci jàppee dañuy gën a avancer moo tax toujours lu baax la daal ci suñu liggéey. ndax ñëpp xam nañ ni jigéen ñi ñoom comme ni ñu waxee ñaari loxo mooy takk tubéy ñaari loxo mooy takk sër ñoom loo leen joxee benn dina la defal loo xam ne dafa mel ni 10 nga leen joxoon loolu yàlla moo ñu ko mooñaale moo ñu may don boobu di ñu mën a denc mën a dajale ba mun ci def leen réaliser ko suñu boole suñuy force ñun ñëpp jigéen rek xatuñu ci kaw kenn dañuy ñaan yàlla nag ñun ñëpp ñu gën a ànd fédéré gën a boole bàyyi yàq bi surtout nag man xam nga lu ma gën a métti ci jigéeni Sénégal dañuy dajale ba mu baax ba mu teg ñu xëy suba ci benn jour na ko rajax mooy lan mooy xew yi da ngay gis ku dem def prêt def ko ci xew loolu foo koy fayee ak noo ciy génne loolu moom buñ ci sensibiliser woon jigéen ñi génn ci rek billaay Sénégal dina gën a jëm kanam. recommandation bi may def pour waa Médina ñu xam ni crédit mutuel bi nekk fii ñu tudde ko crédit mutuel bu SAM di yi gën a mag ci biir donc Sénégal yéen waa Médina ak quartier yi ko wër yéen a ko moom. waaw yéen a ko moom et outil de développement la bugguma dugg ci chiffres yi xaalis bu bari lebale nañ ko te xaalis bi des na lu ñu war a lebale voilà. crédit mutuel du loo xam ne lii comme yeneen banques yi la nga xam ne ay ñu borom alal ñooy ñëw moom ko fii genre tontine la képp koo xam ne da ngaa ñëw am sa carte ci biir dañ lay tuddee donc sociétaire c'est-à-dire que ci ñi moom crédit mutuel nga bokk suñu alal yooyu la ñuy boole di jël di koy lebal doomu aadama yi teg ci tuuti intérêt parce que loolu mënul ñàkk di ko delloo donc ci kees bi mu tekk ni alal ji yéen a ko moom ñëw leen ngeen jël si ko ku jël si tam ba pare nag nga liggéey ci waaw te nga delloo parce que alal ji dafa nekk alal boo xam ne dañ ko boobu li may wax waa Médina daal képp koo xam ne am nga projet yaa xam ne ci élevage la yaa xam ne ci commerce la yaa xam ne ci leneen xaalis am na fi waaw xaalis am na fi na nit ñi ñëw crédit mutuel vraiment bu ñu réunir les conditions te jafewul dinañ lebal xaalis. en gros am nañ ci satisfaction si exercice yi ci benn côté daal moo xaw a sooxtu mooy côté production crédit mais ak crise politique bi amoon 2023 manifestation yi kees yi bu tëj yi ak tëj yi en général moo tax production bi xaw na sooxe tuuti mais pour le reste dans l'ensemble moom wax dëgg yàlla am nañ ci avancement maanaam crédit yi tardé woon yu ci bëri wax dëgg yàlla 2023 bi yu bëri jot nañ ko si
lu ñu baaxoo tamit mooy kees gi déficit yi naan am ren aussi enregistré wuñu ay déficit vraiment ren moom tamit loolu c'est à féliciter équipe bi fi nekkoon yëpp maanaam techniciens yi élus yi ak sociétaires yi daal ñu ngi féliciter ci loolu. maa ngi ñaax jigéen ñi wax leen neen gën a ñëw ak góor ñeeg ñëpp neen gën leen ñëw crédit mutuel ibbi seen compte yi ñu jàppale leen ku ci am sa projet comme ni ko monsieur Fall waxee sànq rek ñu jàppale leen ngeen mën a réaliser seen projet yi ngeen mën a am seen autonomie ndax jigéen ñi fu mu nekk nii dañu war a taxawaay beneen taxaw jigéenu Sénégal laa dañuy war a nekk am autonomisation lañ ko war a jàllale taxaw seen beneen taxaw am seen doole nekk ci instance de décision yi surtout instance décision yi jigéen ñi dañ leen fa war a gis seen paa jox leen seen cër ndax yàlla xam na ni jigéen ku ko jiital ci kanam rek nga jëm doo dellu ginnaaw. positif bu ñu am ren mooy résultat bu ñu am lu gën loolu recouvrement yi aussi ñu gën koo multiplier wu production bi aussi dañ koy gën a yokk parce que ren suñu objectif mu ngi si 1 milliard 400 du coup que 1 milliard 400 pour Sam côté Sam 500 millions pour fële ñaari tali boo ko boolee mu ngi si presque 1 milliard 900 yoo xam ne mooy suñu objectif de production crédit ren. gën a am confiance crédit mutuel ku xam crédit mutuel xam ni crédit mutuel banque boo xam ni mi ngi si kanam instant bi ñun ñooy première mutuelle en Afrique de l'Ouest ñun ñooy première mutuelle au Sénégal donc crédit mutuel moom ñi xam luy banque ñi xam luy mutuelle am nañ confiance crédit mutuel te incha allah am naa yaakaar ni leader boobu dañuy continuer di ko doon quoi waaw surtout même Sam aussi itam c'est une grande caisse il fait partie des 2 plus grandes caisses de la direction régionale de Dakar. Parce que crédit mutuel 7 directions la xam nga crédit mutuel nu muy song c'est fait 7 directions chaque direction dafa am ay agence am ñun ñu ngi bokk direction Dakar centre am na direction Dakar banlieue am na direction Saint-Louis am na direction Thiès am na direction Tamba am na direction Ziguinchor waaw.